salaamaaleykum. waa man la am naa gan. waa gis nga. waaye yow lii wànq dox noonu. waa dara xam nga kii du Ahmed. li ma ay gént la. maa ngi nii de. ni mu demee. waaye yow. yaay bi daal tey def naa gan bu rëy rom génn leen. gan bu rëy nag. kay pax bi la ni mu demee. demul daa taxaw nag. non bu mu taxaw na dem bu mu taxaw. dem métti dëkk bi dafa tar. gis nga yow nag ma jaaxal yow jinne nga. sa dammitu jinne bi ñu yëg si yow nag maa ngi koy doog a gëm. tey na nga si xam dara. asalaamaaleykum waa Sénégal man la Awa Koundoul dëkk fii ci Rome di sénégalaise tey nag waa RDV ñoo ñëw seet si ma maa ngi nii jàkkaarloog Mohamed ñu war nag defar ba mu baax toj kaani paccal li ngom waaw dina ma neex. maa ngi juddoo Dakar HLM Paris Guédiawaye boo ñëwee taxaw foofu boo laajtee Awa Koundoul maanaam ñu gën ma xamee si jëmb Koundoul ñu indi la ba sama kër. jàng naa école dem naa ba université sama 3e année laa arrêté en même temps dem di jàngi coiffure boole kaak université bi dem école internationale de coiffure bu Maymouna Dieng maa ngi koy nuyu sax sama tata bu baax parce que ba léegi ñu ngi déggante ma def foofu sama formation accélérée génn major sama promotion ci saa si à 18 ans ñu jël ma may jàngale foofu comme professeur de coiffure. musique depuis ma nekk xale dama nekk ci famille boo xam ne ñëppay musique samay frère sama papa Sénégal defe naa ñi xamul sama papa bëriwul muy musicien yi muy peuple sénégalais bi parce que moom mooy paa bi nga xam ne moo nekkoon musique des forces armées commandant Koundoul ki nga xam ne président bu mas a ñëw fii moo la dalal taxaw ñu tëggal la sa hymne national donc ci loolu laa màggee. waykat yu bëri Sénégal dañ daan ñëw kër ga tout le temps di gis di ñëw di seeti sam papa ci domaine musique ba ci maire Kinelam Dial Mbaye Père Ouza Kumba Gaaw la ci boppam maa ngi fàttaliku ma nekk xale bu ndaw mi ñëw foofu di jël ay cours papa ji indi ko suñu kër sam papa di ko jàngal affaire boobu nag si la ma passion bi duggee ndax artistes yi daan ñëw suñu kër tout le temps. foofu la ma passion musique bi duggee mais en même temps maa ngi kon ne di doon jàng sama jàng di def leneen parce que musique Sénégal xam nga ni mu demee xaalis moom moo doo ko gis dangay siiw am tur rek mais xaalis bi balaa moo dugg moom dana métti lool yàlla moo lay dimbali rek nga am chance ñu xam la mais tant que xamuñu la bu baax ci musique bi doo ci lekk dara comme que ñun suñu famille dafa nekk nag famille musicien mais. passion la ku ci nekk da nga am sa liggéey ba pare du musique man aussi noonu laa ko jàppee woon mais ba léegi sama passion boobu arrêté wu ma ko fu ma den bu nekk ci àdduna damay ko ne def sama musique. Allah Allah duma doon ki leen njëkk a way Allah Allah duma doon ki la mujj way Allah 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 bay Allah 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 mim ka Allah bay lu barke sul xel ma daju ko xol ba mën ko yegg ni Allah Allah bay ana xwa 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 maa ngi lay yalwaan je me donne tijaan samba ba tam xol ba ma dee ci limaan képp ku la romb na Cheikh Tidiane ku dib Chérif tey sa mam mooy Allah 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 bay Allah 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 Allah
xam yàlla waaxul bër bukki bu ñemewu la sax du jàpp bay gaa yi si kar leen dëggay jëm sa pays ba gëm leen Allah Allah. ba tey si sama jaar-jaar Sénégal ci côté salon bi amoon naa fa benn salon de coiffure Paris élégance ba léegi mi ngi foofu sax ba léegi ñoom ñi ngi liggéey ñoo ngi ci ba tey bi ma ñëwee fii itam dama continuer di ko def mais ci côté musique bi aussi def naa fa kër naa fa ay morceaux yu bëri ay artistes yu bëri foofu noonu Sénégal ku mel ni Yves Niang Nongolo Tanor Tita Mbaye Seka ak ñeneen ku lim da ngay juum mais comme li ma la doon wax sànq rek musique Sénégal dafa xaw a métti teewul li ma nekk ci musique bi yëpp aussi yemuma ci loolu rek ci way bi rek de ci kër yeeg yooyu dama dem jàngi ballet en même temps parce que xamoon naa ne fii Europe boo fi ñëwee way fii def fi musique du question de te micro rek taxaw di way wala nga yor sa guitare di way ñoom loolu ñi nekk ci mbedd mi sax di yalwaan moom la ñuy yalwaanee donc mais il faut nga am leneen un plus ma dem jàngi ballet njëkkee ballet Fambooni jóge foofu dem jéembe rythme ñooñu nag ñoo ma dalal ma nekk jéembe rythme jàng fa lu bëri ci fecc ci wayu ballet ànd ak ñoom tournée fu nekk yóbbu nañ ma fu nekk maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp Grand Massa ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu ñoom bi may ñëw fii di toog ñoom laa ànd ak ñu ñëw tournée Belgique pare si laa ñëw fii nii Italie. De temps en temps tamit damay dem réciter théâtre dama def récitation de mooy yow toogal talent boobu yëpp si la tubaab bi ñoo koy gis si yow man daal dama toog benn jour rek ñu woo ma na ñaar ñëw def benn casting ma dem def casting bi ma demee def casting ñu jël ma te boobu sax déggaguma italien bu baax de déggaguma italien bu baax mais ci loolu nag si moo tax sama dégg italien gën a gaaw parce que texte déjà yi ñu lay jox nga war ko parcuriser war a réciter def théâtre 1 heure de temps yoo xam ne italien rek ngay wax ak yeneen artistes def naa am na bi ma njëkk a def fii mi ngi tudd I Négri mooy les nègres Jean Genet moo ko def benn français benn écrivain français waaw livre am lañ jëloon nag def ko théâtre en italien commencement ba fin. bu ma ñëwee ba toog Sénégal ba teg li ma bëgg a teg li ma la wax noonu projet yi ma fa am loolu yëpp xaj na ci waaw parce que art du doy art dafa yaatu lu ne mi ngi ci li tax américains yi rek ñi nekk nga gis koo xam ne waykat la nga jékki-jékki rek gis ko rek mu nekk acteur film continuer film rek presque léegi sax dootul demati sax di way ndax li muy am ci film yi mooy ëpp Sénégal aussi boo xoolee sax léegi ñu ngi koy commencé di ko doon ndax gis naa léegi ay téléfilm yoo xam ne ñuy dawal Sénégal artistes yi di ci bokk di jouer ay rôle war na mën a nekk même côté film war nañ mën a jaay suñuy produit comme ñeneen ñi pourquoi pas Sénégal li fa nekk lu ñu war a développer moo bëri il faut que sénégalais yi gëm seen bopp. bëgg naa ñëw Sénégal tijji fa benn activité musicale maa ngi ñaan yàlla mu jàppale ma ci loolu. ñu ñëw jàppale xale yi nga xam ne ni dañoo bëgg musique mais amuñu les moyens Sénégal dafa bëri ay talent yu mën a génn au niveau mondial laa la wax de mais amuñu possibilité moo leen manqué dafa xaw a doy waar affaire yi daa féetee côté il faut que ñu jàppalante maa ngi ñaan yàlla mu dimbali ma ci loolu nga xam ne bu nu ñëwee dinañ mën a jàppale xam jeune talent yi waaw parce que ñoom ñooy avenir xam nga yéen ñu jaar da ngeen a garaaw
yéen lu ne lee yéen a koy mbóot bu ne yéen a fay dugg loxoti gis nga yéen doo leen bàyyi dara man jaaxal ngeen ma. man maa nekkoon actrice principale bi man maa nekkoon xaritam ci film bi. moo tax nga naan ko cause boobu. déedéet cause boy boobu mooy waa ji nga xam ne moo sonal sama xarit bi moom laa doon defanteeg noonu. waaw. dan lay fàkkatal ci sa yoon wi nga jël foogoon nañ tey fii doo fi sori lool tax ñoom yéene wuñu la jàmm dégg naa nit ñi tey garabam waaye man gëmuma ci lenn li ma gëm tey mooy nit mooy foosanam booba tey loolu la ñu fi wane. ñu lëkkandoo ñun ci gaalu lëndëm ñàkk waxtaan a ko waral ma ne réeroo gi fi am du ñaamu soo sa tee mu soo cosina la kontong nasilo bi kay la reti cosina li tani futo si lola futuo si lola Suloli balan te sa teke tabulo marola masum sayala kume Suloli balan te sa teke tabulo marola masum sayala kume muju grave gam boo koy wootee danga koy wuyoo nit ñaa ngi teggi seen yoon teg fële jël ñaaw te fiyee def ko jikko jël ñaaw te fiyee def ko yéene yi nit ku ne am di jàmm yee moo gën a néew noon nit ku ne jàmm yee gën a néew noon fii nii après yow di nga gis ci concert yi di nga xam ne ni du taxaw way rek il faut nga def spectacle parce que léegi kenn jaayatul CD léegi li ñuy jënd spectacle la ñuy jënd show bañ nañ ko ba léegi showbiz dañ ko tuddee parce que CD kenn jaayatu ko. ma ñëwee ba léegi ak dëkk bi nu mu méttee jamono yu ñu toll am crise man sama ñaari métier yi ma mas a am Sénégal muy salon bi ak musique bi ba léegi gannaaw yàlla ñaar yooyu ñoo tax sonn ma ci dëkk bi ma mën a faj sama soxla te duma ko laaj kenn. après ñu dem salon ba nga xool yemuma ci loolu de damaa ñëw fii ak sama benn xarit ma bokk ñu def association tijji suñu salon tijjiwaat fii benn salon ci biir Rome bi. naa la fa yóbbu weer di gis bokk ci maa la yóbbu foofu nga gis tubaab yi dañ ni rang de. ñi may taxaw liggéey am na ñu liggéeyal mais dañuy ñëw taxaw tamit liggéey parce que loo moomal sa bopp bokkul ak loo xam ne moomoo ko yow boo fa nekkul yow taxaw yow mi nga xam ne yaa ko moom du dox nu mu war a doxee waaw. alalu golo sa lex ba la ñu wax continué nag di def sama musique bu ma liggéey ba wàcc damay dem école musique dem jàngi. continuer samay cours musique am professeur de chant et tout ba léegi maa ngi ci ba nii may def concert rek yëpp dama am sama professeur chant may dem tout le temps far yàlla dimbali ma nag jox ma jëkkër boo xam ne aussi ci musique lay yëngu.
Ciao, sono Rodolfo De Montis, sono un percussionista italiano e sono quasi diventato africano. Il primo progetto quando arrivo in Senegal è fare la pelle nera, subito, perché io ho un problema che so troppo chiaro. E il secondo progetto in Senegal sarebbe bellissimo poter portare questo progetto in Senegal e in Africa in generale. Tutto ha avuto origine, cioè in Senegal, dove Agua è nata e dove ha trovato l'ispirazione per comporre questo lavoro. Ringrazio a nome del gruppo, della band e del progetto e anche personalmente come produttore del gruppo RDV per aver fatto un viaggio così lungo, ma ci dà anche una grande forza e anche questo è un grande risultato. Il fatto che dal Senegal qualcuno abbia deciso di venire in Italia e vedere e documentare quello che è stato fatto vuol dire che quello che abbiamo fatto è una vera novità. È una novità che porteremo sicuramente in Senegal per ringraziare anche gli amici della televisione e fondamentalmente per ringraziare il Senegal stesso della sua cultura e della possibilità che ci ha dato di prendere delle idee, soprattutto per quanto riguarda le percussioni, e trasformarle in un nuovo stile musicale. Barkara Sollai, Billai, Jaar Jaar. Ma che sta facendo il video? Sì. Spiegagli che io ti insegno, ma tu non capisci niente. moo may jàngal chaque jour. waaye dara xamuma ko nee na. moom ci musique lay yëngu moom aussi loolu tam gën ma faciliter yëpp après bu ñuy dem sax pour ma fi ñuy répéter ak yooyu dinaa la wan di nga gis studio bi nga xam ne moom laa fi am sama biir kër studio de maison de production beeg lépp nga gis lépp bàyyiwuñ de ñu ngi jàpp ba tey de. Io la musica ho cominciato veramente a farlo per via di mio padre, perché la vedevo sempre a casa, dare lezioni di musica a casa. Mangiare posso, ma fawati welle, ma astu janka, ya yu bay, jigéen ñaa ngi nii. Mia madre non ha mai saputo niente, di nascosto vorrei fare come corista e c'avevo i miei fratelli che mi trovavano sempre una scusa che esco con loro per andare a ballare. Infatti non andiamo a ballare, loro mi appoggiano per uscire di casa per andare a fare come corista. La adoro proprio. Però c'è un piccolo problema e c'ha un carattere fortissimo. xam nga fii Rome dañuy def ni commune bu nekk dañuy organiser chaque année nuit blanche notte bianca lañ koy wax
léegi bu ren bii na nag fi mu chino mooy côté bi nga xam ne fa la aéroport bi nekk commune bi nga xam ne moo gën a riche fii ci Rome parce que fa la aéroport bi bokk ñu ne dañuy jël ren groupe bu africain bu joué nuit blanche bi si lañ ma jël sama groupe. Our koundoul and the new world music. waaw ndax dañu mélange style yu bëri sax world bu garaaw la mélange te style yu garaaw 3 ans léegi bi mu taxawee dëgër mais depuis ma nekk fii façon musicien bu nekk gën di essayer di demee xam nga toujours dafay xaw a difficile au début mais avec le temps yàlla dimbali nañu quoi. au début amoon na ay sénégalais mais sama benn grand buñ daan Papital. biñ ci nekkoon doon ma jàpp lu baax mais instant bi dafa ñibbi Sénégal. bu ñibbee Sénégal ba léegi c'est la am problème bu bassiste. waaw parce que afro bi moom da ci garaaw sama grand instant bi mi ngi Sénégal. mais yàlla dimbali na ma ba nga xam ne am naa ñeneen mais tubaab bi ñoo ci ëpp. olof bi laay way ñoom seen bopp sax dañuy jaar ci olof bi xale bi jigéen bi nga xam ne moo may këral tubaab la. day woy olof bi nga yaakaar ne dafa dégg moo di nga ci xam dara xaaral bañ dem ci répétition yi ngi leen dégg ñuy wax ay xola ay parole wolof da ngay jaaxle. musique internationale moom laa visé pour def ko parce que boo bëggee visibilité à travers le monde il faut nga innover mooy bu ñëpp di def benn affaire yow nga décalé wu jéem a indi lu bees te lu bees loolu laa bëgg indi Sénégal musique internationale bu ñu xam ma ci parce que suñu mbalax bi neex na trop daf may daaneel ma ci rey sama boobu damay essayer sax léegi nga gis ma dóor ay benn mbalax ak yooyu xam nga pour jéem a bokk waaye du sama style mais danga koy sentir parce que sa deret la mais niveau international dafa jot Sénégal aussi ñu commencé di mélanger nag def am ouverture mondiale dafa jot parce que yeneen dëkk yi ay nigériens yeeg camerounais yeeg ivoiriens yi ñu ngi leen di dégg fu nekk parce que dañuy def style boo xam ne dafa orekiable xam nga style boo xam ne boo ko déggee da lay neex dafa dansant donc il faut que ñun aussi ñu jéem a créer loo xam ne dañ ko mën a jaay mën suñu mbalax bi sax mën nañ ko xam nga améliorer ba nga ko mën ko jaay international mën na nekk parce que yow boo gisee si morceau yi am na yoo xam ne da nga ciy sentir mbalax bi waaye dañ koy moderniser mélanger ko ak yeneen rythme war na mën a nekk nañ ko gëm war na mën a nekk.
concert ak cassette live dafa am différence dafa am artistes yu bari yoo xam ne tey buñ duggee studio ba génn rek daal di fii toj waaye buñ taxee ci kaw scène war a def live loolu mooy problème bi dafa am li mu laaj moo bari les moyens c'est pas facile live dafa jafe vraiment c'est trop difficile. maa ngi jéem rek de maa ngi taqale daal waaw saabu du fóot boppam waaye maa ngi taqale. di nga ci xam dara gis lu may live gis na affaire bu du taxaw rek te micro bi waaye dafa am yeneen yu sew ay ruq jinne yooyu dëgg di génn affaire rek yooyu. maa ngi koy pare bu rëy ndax dama nag bu fàtte ne nag waa RDV nag dañ fay ñëw ci émission Jaar Jaar il faut que ma jommel la yow Mohamed yow waaw wala loo masul gis ci man. sama yaay la may xoole ci sama këru baay bi. Da lì che ci siamo conosciuti. ba tey ñu ngi si jaar jaar instant bi nag léegi damay dem salon ba parce que dama fa amoon ay rendez-vous xam nga fii moom lépp sur rendez-vous la bokkul comme Sénégal nga xam ne da ngay ñëw rek daal ne maa ngi ne ma bëgg defar sama bopp da ngay woote jël rendez-vous ñu def journée bi nombre de personnes yi ngay def après moom sa bopp bu ñu fa jógee nag ñu dem répétition. xeet yi yëpp sénégalais ëpp ñu ci sax xeet yi yëpp ñàkk yeeg tubaab yeeg latino yi moo tubaab bi dañuy leetu dañuy teg greffage loo yaakaar moo ñooñu dàq yokku de loo yaakaar di nga ci xam dara bàyyi bañ dem salon ba. Allah duma doon ki la njëkk a way Allah duma doon ki la mujj a way Allah ba. waaw léegi nii nag ñoo ngi nii dem ci salon ba. ak kii ma fa am rendez-vous yi daal di wóori noonu ba pare répétition ba ñu ngi ciy wax ni dem salon ba. Messo di là come ci devi dire messo di là. Sì. E questa è la vicina di Billahi ce l'hai, Berkere ce l'hai. Mangi fi. Mangi fi, Nagadef. Noi parliamo pure con lo stile della Dina, capito? È un altro dialetto, è un'altra cosa. Adesso poi mi schiaccia, tu puoi parlare lo stile della Dina. Della Dina però puoi parlare pure senegalese, Nagadef. Yensi Giamme, fa Funalu, Maghi Fi, San Pietro B. Santiago B. Termini B. Lui va a San Pietro, Termini B. Billahi sollai, Barkera sollai. Sto a parlare perché questo ci sta a fare il video mentre ci sta documentando tutto, capito? Mentre io parlo al telefono con te questo c'è. No, termini. E poi no lufofu, termini. Fofu no, non lufofu. Manghi fi manghi. Yangi non. Yanghi manghi yanghi. Barkera sollai. Barkera sollai Barkera. Alhamdulillah. RDV, Billahi sollai, alhamdulillah. Fofu no. Sénégal
Colané. Bonjour Sénégal, c'est Aïda. ma ne dama koy rajeunir dañ koy yokkal karaw. et yaakaar bi ñun rek ñooy yokk karaw Sénégal. waaw. bon ñëpp ay yokk yaa ngi gis ne tubaab yaa ngi nii xonk ci. weex tàll. ba pare di yokk di guddal comme ñun. ñëpp ay guddal de. waaw. koy yokkal nii day rajeunir. ah bi àdduna bi de defe naa ne ñëpp ay def extension. ñëpp xeet yëpp. ah bon. waaw xam nga Sénégal dañuy yaakaar ne tubaab yi karaw yu gudd yi ñu leen di gisee. seen bos la foog ne ni seen bos la. ñu nag ñoom a yem de lépp foo la. ñu nag ñoom a yem daal. noo mën a mel loo mën a am ndeysaan ñibbi see la waa. maa ngi woon ci salon bi dama am sama métier di doog a di def musique en même temps parce que dama bokk ci famille boo xam ne ñëpp dañuy musique presque mais dañu am seen liggéey ba pare seen métier ba pare du musique donc dañ ko def comme passion man aussi comme passion laa ko def donc passion bu nekkee ci yow du mas a dañ mais da ngay am parce que musique dañ na ñëpp xam na ni Sénégal musique du nourrir kenn du la jox nga lekk tant que yàlla jàppalewu la ba nga àgg si benn niveau bi defe naa ne nii pour nga dund ak musique dina métti mu fajal la sa soxla dina métti mais da nga koy wutal leneen même fii Europe ñi nga xam ne dañuy musique fii ñëpp da ngay gis ñi ay avocat lañ ñi ay médecin lañ xam nga façon métier bu nekk ba pare di musique def comme passion. maa ngi ci ba léegi gis nga sama salon wan naa la sama salon fi mu nekk dem nañ Dóor waar ma wàccee dem defi sama musique léegi nag nan leen dem ñu dem xool répétition bi. maa ngi am nag groupe boo xam ne ay xale yu ndaw lañ yu am pas-pas bëgg li ñuy def bëgg ko bëgg musique africaine bi. Buongiorno.
billahi sollahi. sonn nga. Sollahi. Sénégal. Awa sta arrivando. Nagadef. Magnifique. billaay wallaay. Billahi wallahi. Sollahi. Bakara Soulaay. Bakara sollahi. xam nga ñun day sénégalais lañ. dañoo am suñuy service lañ nga wane sa bopp. nga toog moom Sénégal la fekk baax. seen pasta bi ñun buñ ko rëgalee day am beneen goût ndax dañ ciy yokk suñuy sew. waaw. Il bassista perché dicevano no, noi le nostre immagini con questa cosa, scusa, quindi due teste di cazzo che insegnano officine musicali, si chiamano tale Stefano Nenca, anzi sono pure contento di fare i nomi così lo potete spuntare. Stefano è chitarrista. Stefano Nenca, chitarrista. È quello che faceva le sostituzioni di Aldo. Bravo. E poi un altro che si chiama Stefano bassista, che hanno sbagliato tutto al concerto, non hanno preso una nota, facevano tutti i professionisti, invece non hanno preso una nota e quindi non volevano farsi che si vedessero le cose. Gelato. fii dañuy dessert de. voilà fii da ngay def premier def deuxième def dessert soo paree naan café. maa ngi ci dessert bi boo paree jàmm leen café gi nag. xam nga Italie ñoom ñoo doon café. Alla fine di mia figlia pure. Fa leen ba mu saf. Sì, ci sta l'assoluto di Grazie. All'inizio di... Grazie. No, all'inizio soprano. Ma mangiare. ba tey ci seen émission Jaar Jaar dañ jëloon pause sànq léegi ni ñu ngi reprendre nag dem ci deuxième partie répétition yi sànq sama choriste bi ñëwagul woon mi ngi doog a ñëw parce que tey dafa xawoon a am ay cours yu mu doon joxe donc ñu dem. classico. Michelangelo. Antonino. waa asalaamaaleykum waa Sénégal waa maa leen di nuyu man nag bala may wax dara damay nuyu waa Louga du nuyu waa Sénégal di nuyu waa émission Jaar Jaar waa maak Awa Koundoul nag yàgg na ñoo ngi liggéey 5 ans ki jom rek laa ko xamee barke Serigne Fallou Mbacké waa Sénégal kon ñoo ngi ñëw. waaw Rodolfo loo wax na. waaw fa billahi sollahi Bakara sollahi. È sempre la stessa cosa. Rodo nga ni loo wax ci bis bi. Foofu noolu. Foofu fan ci Sénégal. Foofu Jambé. Ciao, sono Michelangelo Allicelli, grazie a tutti della band, saluti al Senegal e a Jaar Jaar. Ciao a tutti, sono Paolo Volpini, il batterista di Awa. Questa musica, un saluto al Senegal e a Jaar Jaar. Bakara sollahi, Nagadef Nyensi Jam, Fofu Nolu, Waru no, Bagona dello Samareo. Ciao, sono Giacomo Nardelli, il bassista del gruppo di Awa. Spero che vi piaccia questa musica. Un saluto a tutto il Senegal. Grazie a Jaar Jaar. Sénégal, je suis Leonardo, je suis le guitariste de Awa Koundoul et j'espère que vous aimez bien la musique. Et ciao da Jaar Jaar. Now you wanna change, making you feel you're perfect Africa. Arrête-moi ce numéro.
addirittura sarebbe meglio 1, 2, 3, capito? 1, 2, 3. Allah Allah duma doon ki la njëkk a way Allah Allah duma doon ki la mujj a way Allah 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 bay. ñoo ngi préparé concert bi tey xam naa ne tey moom dara du sedd tey Awa xewle suñu mag suñu xarit baax bëgg ma tey daal fi toj à suivre dëgg neexul man damay fecc damay woy lépp laay def tey lépp bis bi laaj yëpp tey dinañ ko def. instant bi moom sound check la ñuy dem defe ji nii waaw suñu paree jël suñu temps reposer wu relax balaa affaire yooyu ñëw gisu leen loolu yéen. looloo am sax bu ñu demee ci xol jamono. bon tey suba la nettali bi. tey ital dina mel ni dege. li ma doon répété fan yi wax ma ngoog fan yi daal li ma doon répété yëpp tey lañ moom lañ fi toj gisu leen loolu. looloo am paccal lan paccal li ngam pacc kaani daal di riij bëgg tey la panteera neera bi di génn tey. dégg nga loolu tey la ital di mel ni sunguf. ah baax na déggal ne mel ni na la tey ital dina mel ni gâteau ba les ambassades gis nga loolu loolu gëj na fee am rek lu tooy ni seen guddi gu rëy yi ñu ne léegi groupe africain yoo koy dóor moo tax il faut que tey dañuy defante xola bañu ma ci tànk bu damm bëgg ma ci xola corde vocale bu na tapit waaw waaw loolu la ñuy def mami moom mami rasa yi noonu bu xola bañuñu ci ba diisi wadd rawatina concert bi ñu koy wane Sénégal. Simson moom karaw yi ci kaw yëpp ay Simson moom xam naa tey la karaw yi di jeex Simson rawatina concert bi ñu koy wane Sénégal. ñu koy wane waaw boole si nag xola mu war a jaar RDV gisoo loolu baax na daal RDV la ñu wax de moo war a wane ni xam nga rek ñoo ngi fii ci Europe bi waaye teewul ñi ngi def lu ñu war a def lu ñu suñu dëkk laaj fu ñu nekk ñu ngi koy taxawu di wane ne ñun ay sénégalais lañ te dañoo fier ci lu ñu doon duñ ko mas a bàyyi duñ ko mas a wàcc nag waaw saa su ne ñoo ngi xalaat le retour. kii mooy Mami Sagna. Ben oui, moi je suis Mami Sagna. waa tey moom dañoo fas yéene jàppale suñu rakk bu baax bi muy Awa wax dëgg yàlla ça fait maintenant des années ñu xamante waaw suñu rakk la baax na man moom de xam nga damay fecc damay woy non bul ne ko Koré Maguette la dëgg rek parce que mérité na lu ne franchement parler mérité na quoi te li may wax nag maa ngi koy wax ak xol quoi bon cœur vraiment waaw te di ko ñaanal nag xam nga fi mu commencé xam nga yàlla na ci yàlla def xewal gu bëri bëri dàqal ko seytaane aussi parce que aar bi dafa métti quoi franchement parler xam naa ni ñi ci jaar ñëpp xam nañ ni mu mel waaw sonn nañ ci mais nit ku ne daal bu sa bës jotee rek xam naa dina yomb quoi tu vois te tey moom ñu ngi koy ñaanal lu muy kase tam-tam bu muy waaj a génne aussi yàlla na ci yàlla def xewal gu bëri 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 ak beaucoup de succès aussi. firli sadaxta barhama julli nañ ba dee ko amul sëriñ tàbbi waylu naa
war a dóoree après su ma defee sound check mooy balance boog parce que dama tàmm sound check léegi nag après nag ñu war a nag relax war a préparer bagage yi tey ngeen gis lu bees ay visage yu bees ak style bu bees kese lépp ci Sénégal. Io più suonate te mel ni dóor nga premier son bi ba pare de non non bii wala da nga doon tàngal yaram bi. tàngalu bi la tàngal. ah kon ni ngay tàngatoo quoi. waaw ni ngay tàngaloo xool son bi xam nga rek. muy def balance. te ban son nga bëgg a ubbee. waaw bi ma la waxoon yow tamit. yoon wi. yoon bi. ok la strada. wala joxe ci italien yoon wi. ok yoon wi daa gudd te bëri xam-xam bëri xam nga. donc du yomb du mas a yomb ci kenn na yoo xam nga ci dara yow bu xamee xam nga ci dara. foofu noonu. Bak Rasulullah. Video o foto? Ma ti piace condividere questa cosa con i senegalesi? È bellissimo, bellissimo, culturalmente interessantissimo, poi è divertente, i ritmi sono divertentissimi, è divertente la musica, tutto bello.
pregato di non lasciarmi, alla fine l'ha fatto.
Adesso facciamo l'ultimo pezzo. dama bëgg nag gërëm ay nit yoo xam ne vraiment dañ ma jàppale muy sama famille maa ngi gërëm sama yaay bu baax Awa jànqa booli jàppale na ma fekk si na ma ci li ma bëgg au début c'était trop difficile masul nangu ma musique même mu xam ne ni famille bi ñëppay musique man rek ma nekk ci jigéen bëgg musique masu ko nangu mais ba mu demee ba xam ne man dama koo bëgg daf maa bàyyi ma continuer di ko def di gërëm sama frère Laay Koundoul di gërëm Xaali Koundoul moom aussi jàppale na ma bu baax lu may def day ñëw taxaw lu mu jàppoon da koy bàyyi topp ci ba may pare si lépp nag di gërëm sama sœur Fama Koundoul di gërëm sama frère Vieux nga xam ne moom daa jóge ba Canada temps yee jóge ba Canada ñëw ba fii seet si ma pour xool ci lu ma nekk ñëw xool projet bi moom moo nekkoon bassiste groupe bi ñu nekkee Sénégal waaye léegi moom ingénieur la talatul loola leer chimiste la di gërëm Astou Koundoul sama sœur di gërëm Baba xam nga Baba moom mooy sama seex waaw vraiment kontaan na jàppale nañ ma bu baax a baax di la gërëm yow aussi Mohamed nañ ko wax ni nga def pour dugg ci dëkk bi ba loqati ma ba génne ma man affaire bi jaaxal na ma Mohamed yaakaaroon naa ne plan waaye kóllëre rek nag nit ku am kóllëre nga nag ku am kóllëre nga lii dafa yombul maa ngi lay gërëm bu baax. Va bene la salute, lo sport. Andiamo? Va bene? Ok. Running wild.
vi dico una cosa, non è che la musica la sa soltanto così, perché è nato con la musica, è cresciuto con la musica. Suo padre è stato il primo senegalese che ha suonato l'Unione del Senegal. Quindi non è soltanto Awa così, ma è un koundoul. Un applauso a koundoul. È un musicista incredibile, bravissimo. Canta, balla, fa tutto. Fa pure i capelli. Pure sa fare tutto. Un applauso ancora. Awa, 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 Awa. Grazie a voi. Grazie. Ringrazio tutti quanti voi per qui stasera con noi. E ringrazio pure il sindaco Esterino Mottino, che è un merito suo se oggi siamo qui a Parco Leonardo con un grande piacere. Grazie tantissimo, non vedo l'ora di tornare ancora qua con voi. Grazie. Ringrazio tutti, ringrazio pure una televisione senegalese che si chiama RTV, che oggi hanno mandato dal Senegal uno dei loro elementi che è qui, che ha supervisato tutto questo concerto a fare una trasmissione sul nostro gruppo, con questo misto tra l'Italia e il Senegal. Grazie a RTV. C'est un honneur. Gis nga affaire bi nii ngeen def nii daf ma touché parce que man xalaatuma woon ni sax yéen a ma doon bàyyi xel parce que xam nga Sénégal boo fa jógee rek moom maanaam boo nekkatul ci télé yi rek fàtte nañ la affaire bi daf ma touché vraiment. Et puis émission bi dafa am importance parce que yéen da ngeen déplacé ñëw ba fii xool li nga xam ne doomu sénégalais yi ñu ngi nekk ci Europe bi di ko def ak fu ñu mënti nekk ci àdduna ngeen koy wan waa Sénégal xamal leen ne seeni doom de dem nañ ci biti waaye demuñu fa ak ñàkk jom wala nekk ci lu leen neex dañ fa dem continuer di liggéey wane ni ñoom ay doomu sénégalais lañ wane lu ñu doon gëm seen bopp parce que loolu dafa am importance parce que bari na fi ñu bari ñoo xam ne bu ñu génnee seen dëkk dem feneen rek dañuy sànku dañuy fàtte lu ñu doon dañuy fàtte seen démb nekk beneen nit boo leen ñëwee fii di wan waa Sénégal ne am na fi ñoo xam ne ni dañ ñëw mais bàyyi wàcc ñu benn yoon seen yoon loolu dafa am importance duñ def lu dul gërëm leen ci man personnellement de kontaan naa ci trop waaw kontaan naa trop ci waa RTV parce que yéen a ngi def affaire bu garaaw